nena kilim kilibam bu bes bi wara genn bi wara genn aziz mo def kasin nena aziz mo def kasin bi tan ñep image ya ngeek ñun ba legi buñuy filmé kasin bi daldi garder lepp bes bu nek su xeye nena bes bu nek bu xeye wo yasin kenn ci sama collaborateur kenn ci collaborateur mi ñi nga xamanteni ni moy gérer affaire ñom ñoy gérer affaire artiste yek lepp niko yasin niko kagn ngay tourner clip bi man day yasin xamoni legui dang ma contour do gaw ci clip bi muniko ñing ci dañuy def réglage ndaw dañuy am ay réglage ndaw yu ñu def muniko damay wo sama yaay de samay wo sama mama muniko yow sama non nga yasin daldi kafretan kon nak bu yalla defé néna bu yalla defé aziz mi def kassin bi préparer chorégraphie nek ci répétition yi ba man mi mu dima diriger ci néna ba mom mi mu koy diriger ci yenn nan ko defal ni ñu wara tourner clip bi aziz nekku fi fekkewuko jotu ci nek suñu borom non la ko bindé néna suñu borom non la ko dogalé non la ko bindé suñu borom mani won fu mu tollu dina tek ci sama kanam yenen activité yo xamné dina galankor ba duma tourner clip bi.